Assalamualaikum sama gaay dal leen ak jàmm ci seen nouvelle vidéo yéen a ngi seen setaanal techno muy seen bi jóg ngir tasaare leen lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag dañu ñëw ngir indil leen benn astuce bu simple ci képp koo xamante ne si yaa ngi bind texte moo xam ngay élève wala ngay bind ay texte surtout ñi nekk élève. da leen bëgg wal benn da leen bëgg présenter benn application bu yomb boo xamante ne si fekkee da nga am benn polycope wala benn document au lieu que nga bëgg ko recopier au lieu que nga koy ngay jël sa clavier di bind da ngay def genre vocal rek di wax mais da ngay wax mooy correctement nag moom mu la ko bindal bu ko defee nga copier sa texte après nga coller ko fi nga ko bëgg a coller WhatsApp foo ko bëgg a coller. waaw pour loolu aca topp leen ñu dem. waaw da ngay dem sa Play Store nga bind waaw da ngay ñëw ci biir Play Store bi. waaw Play Store moo nekk nii wala Apple Store nga dugg ci biir. léegi boo duggee ci biir da ngay ñëw nga bind transcription instantanée nga ok. léegi boo ok application moo nekk nii man déjà man téléchargé naa ko ba noppi. léegi boo ko téléchargé pare nga dugg ci biir application bi. léegi ma def ouvrir. léegi bu dugg ci application dafay laaj ban langue nga choisir yaa xam langue bu mu mën di doon nga ok bu dee français la nga def français. waaw boo ok ba mu indil la enregistrement bi da ngay wax li nga bëgg rek. salut, j'espère que vous allez très bien. gis nga mu indil la ko après boo waxee ba texte bi ak nga bëgg ko copier da ngay bës ci carli téye boo bësee téye après nga sélectionné lépp nga def copier nga yóbbu ko fi nga bëgg a yóbbu WhatsApp, Facebook, Instagram waa nga collé ko foofu. waaw boo defee sa vocal ba noppi ba xool ba xam ne amul benn yàq-yàq texte bi lépp normal na ba nga copier ko pare moo xam fi nga bëgg a yóbbu WhatsApp, Facebook, Instagram da ngay ñëw rek bu dee discussion la nga ñëw nga appuyer fii appui long da ngay bës téye soo bësee téye rek mu indi la collé nga def collé. nga li nga bindoon ngi nii bu ko defee nga envoyé boo envoyé rek mu dem. j'espère que astuce bi da leen am na njariñ di leen wax ne ngeen wéy di abonné ci TikTok bi, YouTube bi, Instagram ak bépp support rek am nañ ci compte muy Telegram, Snapchat, Likes boo bindee setaanal rek dañ ko gis. ñu ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo inshàllah jaa ngeen jëf sama gaay jaajëfate.